أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barkeb alquran ma jugte ñaan la yow mi di Bamba ma jugte way la ne kon nga may ma yow yaa di saa waay yal nag ma waayoo te def ma nag waay ma gën ci waay yi man maa la doyloo ndax yaa ma bégloo man maa la jubloo jublu ma Bamba ndax moo ma jubloo ma far di bégloo ba mel ne kuy nopp yal nag ma jubloo ndax boo ma jubloo ma far di bégloo ba mel ne kuy nopp yal nag ma jubloo giñ naa ne man mi lii ma di wax nii yow yaa ma may lii yal nag ma bégloo yow mii di seexal yaa mën a jàmmal ku nekk ciw ay yal nag nu jàmmal yow mii di fekk ku ñépp boddi nga fal ko ful ko yal nag ma baddil yow mii di sellal ku taq néew mbóot raxas ko fóot ko yal nag ma sellal yow mii di teddal ku ñépp dandoon nga fal ko aj ko ba ñépp daw raam yal nag ma teddal te fal ma aj ma ku gis ma nopp ma te ñépp ñëw raam yow yaa di fekk ku kenn dul xool nga xool ko fu mu jëm ñu dar ko yal nag ma xool man sa bët di raxma te xool ma baatin fu ma jëm ñu dar ma yow mii di fekk ku def ne man mii nga faj ko sol ko baatin mu gën fi yow nag ma dëkkal ci njub gu leer nag te sol ma baatin ma raw wi mbokk yal nag ma defal ngëneel lu wër ma musal ma ci waxay ma gën ni mbokk yal nag ma sellal te may ma mbóoti tox fatu fal ma ku ñëw fi sell yal nag ma defal ngëneel lu wër ma musal ma ci ay ma gën ni mbokk yal nag ma sellal te may ma mbóoti tox fatu fal ma ku ñëw fi sell nangul ma ñaan yi te bul ci xool nag saa mbon gi yées na jéggal ma fal ma yow rekk waay yaa musula mooy rabbul azim yaay ki fi man fii ñëpp bon ku nekk yaa defar mbiram mu gën fi raw yal nag ma texeel way jur ya texe tey ak i ëllëg fa dëgg leere yal nag ma texeel way jur ya texe tey ak i ëllëg fa dëgg leere te lépp luy ñàkk de bum jublu ma man na ko mi wër ma Abdullahi tëjal sa way wi te julli ji Bamba du gàntal Abdullahi tëjal sa way wi te julli ji Bamba du gàntal sallallahu ala muhammad ca Mustafa na sax fa faw sallallahu ala muhammad ca Mustafa na sax fa faw allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman subhana rabbika rabbil izzati wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Abdullahi Sey la woon Nuurul Azim BFL